on calminama on juwama on jettama yeeɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe wonɓe nder leydi e caggal leydi on jarnama kadi aadiyankagal moon e Pindi TV kala ɗo gonɗen ene gonirɗen yo jaame kisi Allah gone meɗen en gatti ɗo e jewte men gande men fina tawa gande ɓaleɓe hanki ɗe coofani bonani en jarnima dendagal rewnoɓe ɗo en duwanima dendagal sabobinnoɓe mabɓe beele ma Allah jaaban en duwawu ne jogani en kaɓirɗe ɗe Samba Diop wondude Matimar e Thiat ina tawta hono DJ Kisma hande noon gonɗen ɗo koye bandi men mo ganduɗa ngol wonata gulet bandiraɗo mo wona pullo walla mo haalani pular jeede e jewte men gande fina tawa ɗo e Pindi TV en jetti oɗo biteɗo ceerno Daouda Seck mo ganduɗa gandiraɗo borom soble bi mo teskiɗen e nder ayawoji kewɗi en jiiɗum nokkuji kewɗi kono kadi ko juddu jeeri mo ganduɗa hen banggue ne jeeya e meɗen o ari addude ballal makko e nder ndeɗo haalirde e ngoɗo ayaw hono Pindi TV noon e mbimo bisimilla makko kon mbokk yi nu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci jàmm di leen ne tey suñu gan ci suñu paju cosaan mooy sëñ Daouda Seck ñu gën koo xamee bu am soble bi ku ñu ràññee la ci pajum cosaan daanañ ko gis yeneen site yi tey la commencé ñëw fii ci Pindi TV sëñ Daouda Seck ñu ngi lay nuyu. bismillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ngi leen di fay nuyoo di leen nuyu ginnaaw sant yàlla julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen fay nuyoo yéen waa Pindi TV di ñaan yàlla lu ñu fi nar a wax bu nekkee du dëgg yàlla na yàlla téye suñu gémmiñ ba duñ ko wax amiin amiin ci barke alquran karim amiin kon ñu ngi lay ne bismillah ci sa télé Pindi TV suñu laaj bu njëkk mooy mbirum listixaar ndaxte ñu bari jaar nañu fii ku ne ak façon bi ngay defee sa listixaar balaa ma dem ci listixaar nag comme dañu ne sëñ Daouda Seck borom soble bi lu tax ñu ne la borom soble bi. waaw alhamdulilah sëñ Abou soble bi diñ see gëstu ay mbir ba yàlla may ñu si defal ñu si tawféex ba bëri na lu ñuy liggéey ci leen koy liggéeyee ba nit ñi xamee ñu si tuddee ñu ko ba boo ñëwee fu ñu dëkk sax tur boobu moo gën a boo waxu tur boobu nit ñi duñ la xam waaw dem nañ si nag gëstu si ay liggéey yu bëree bëri yu uutee yoo xamante ni ci Gàmbi ci ay bërëb yu fasantikoo daal ñu gëstu ba xam ci ay xam-xam yu wér di si jaaree ci bunt yi di si ñaanal nit ñi yàlla duñu si defal tawféex loolu moo tax ñu tuddee ñu ko mun naa ko xool wala téye ko sëñ Daouda soble bi am ay puso te ñu xaako lu tax ñu xaako lan moo nekk si biir waaw fi ne nii lu nekk ci biir sama tur man moo nekk ci biir parce que man su may génn damay faral di ko yor parce que kaaraange la am na yoo xam ne soo ko defee def ci sa tur dem ci soble yi feeg may duggaatee sama biir kër jàmm rek mooy am incha allah dara du ma dal ci yoon bi ci mbiru kaaraange la waaye tamit bëri na lu muy day dox ci mbiru këyit ak ñaar yi nga xamante ni dañuy bëggante wala ki nga xamante ni njabootam dafa tasaaroo da leen ñu dajale bëri na soxla yu doomu aadama yi di am daal mën nañu ko jaaree ci soble bi diñ ciy def wàllu ngóoro diñ ko ciy liggéey diñ ciy liggéey comme lu ma la wax sànq wàllu këyit day dajale nit bu fekkee tamit ay nit diñ laa sonal nekk ci bërëbu liggéeykaay wala ci kër nit sonal la boo bëggee mu bàyyi la diñ ciy jaar ñu liggéey ko du façon bii rek am na beneen façon boo xam ne dégg leen ciy jàpp bu fekkee wàllu xëccoo suuf la wala lu mu mun di doon waaw wàllu dimbale nit daal bëri na loo xamante ni da ciy day dox ci wàllu tëjookaay ak ubbeekukaay lépp am nañ ci ay buntu yu wér yoo xamante ni jëflante nañ ci ak ay doomu aadama ba yàlla defal ñu ci tawféex loolu moo tax ñu sañkaa téye tey jii nii fu ñu mën a dem avant ñu koy defal nit ñi nag ñun ngaa njëkk essayé suñu bopp ba gis ci suñu bopp moo tax ñu sañ kaa defal keneen waaye fi may waxee yow nii man mën naa wax samay mbir laa ci def jam ci li may jam parce que su may génn damay faral di ko téye ba yàlla defalaat ma tawféex ba ma duggaat sama kër ci jàmm ak salaam kon da nga ne bu doon léegi-léeg ngeen def ko dëj léegi-léeg nga def ko puuso sëñ Daouda Seck ñu bare dañu pajoo ci soble waaye dañu koy togg boole ko ak jën wala yàpp ak garab ak yu demee noonu mais yow da nga koy seete wala nii nga koy defaree te fekk kenn togg ko nii lañ koy defaree te fekk kenn togg ko li nga wax noonu yëpp am na ay xam-xam diñ ciy liggéey moo tax sëriñ si nañ gën a gëstu bu baax yooyu yëpp mag ñi diñ ci daan jaarale diñ ci daan faj am na noob boo xamante ni da nga koy def ci yàpp boo ko defee ci yàpp nga jox ko xaj mu lekk ko xaj bi ni muy toppee borom noonu la lay nga soxla noonu la lay toppee
li nga wax muy jën muy loolu yëpp diñ ciy def ay liggéey yu am solo yoo xamante ni ñii xam nañ ko si diñ ko siy def moo tax nit ñi nañ gën a gëstu mais nit bu ñëwee ci yow bala bu la waxee soxlaam bala ngaa mën a def comme docteur rek la mel boo ñëwee dalay consulter xool la ba pare dool la xam garab bu mu lay bindal. soo ñëwee ñun danañ xool sa biddiw xool fan ñu jaar ak yow bu fekkee mën nañoo jëflante ak yow ñu ne la mën nañoo jëflante yow bu fekkee mënuñ ko diñ lay wax ne la demal nga seeti keneen waaye daal bu ñu ko xoolee ba pare ñun xam nañ fan la ñuy jaar pour faj sa aajo te mën nañ ko jaaree si soble bi lu ma la wax léegi bëri na soxlaay doomu aadama yoo xamante ni fi leen koy jaaree ñu faj ko alhamdulilah. léegi nga ñëw ci kuy seet mu ne la ci mbirum càngat am na lu ñuy tudd ngaado en pulaar boo ko amul nga jël soble tuuba bi nga boole ci pour sangat sa yaram ndax yow soble bi ñuy béy ci tugal nga koy liggéeyee wala yow même soble bi ñuy béy fii ci réew mi mun nga ci liggéeyee. waaw mun na ne soble bu ñu béy ci tugal ak bu ñu béy ci biir réew mi yëpp dañu koy liggéey parce que bu ñu ko dalee liggéey boobu réew mi commencé bu ñu béy soble. waaye tamit réew mi léeg-léeg réew mi bu ñu commencé béy soble. dañuy dem boo ñëwoon ñu dem kër gi boo demee da ngay fekk saako soble mu tege. dañ koy jënd parce que moom lañu ëpp lu ñuy liggéey dañ koy jënd rek taaj ko mais na nekk soble rek luy jógee ci suuf la rek fu mu mënti jógee suuf si yëpp yàlla moo ko moom. waaw bu ñu ko bayee ci suuf bi rek ñun bu ñu soxlaa na nekk soble rek suñ ko déyee lu ñu ciy def bu ñu ko ci defee yàlla mën nañ see defal tawfeex te it am na nit day jug ñëw ci yow wax la soxlaam. nga xool ko jaare ko comme lu ma waxoon lu may wax rek ñun nekkuñu yàlla ay nit lañ rek ay doomu aadama lañ. comme ni ngay demee ci docteur bi nga faju doo am résultat noonu la mën ngaa ñëw nga def yàlla def ci tawfeex mais loolu du tere ñu bàyyi suñu loxo am na yeneen buntu yoo xamante ni mën nañ faa jaar waaye tamit nekkul na dañu lay wax ne la boo ñëwee neex yàlla naqadi yàlla day li ñu lay defal nii day am parce que ñun ay jullit leen te gëm nañ yàlla mooy dogal. xam-xam bu ñu may la rek ñu jàng ko comme ñëpp docteur ni mu jàngee. professeur bi nu mu jàngee keneen nu mu jàngee ñun tamit noonu lañ jàngee ba am ci yàlla defal ñu ci tawféex yaakaar naa ñun suñu jàng sax moo gën a métti parce que dañoo bàyyi woon lépp dëddu àdduna bi yëpp sori suñu mbokk yëpp dem foo xamante ni xamuñ foofu kenn di tumuranke foofu di sonn loolu yëpp pour xam-xam la waaye alhamdulilah tey mi ngi ñuy jëriñ bañ xam ne mi ngi ñuy jëriñ lu ñu ko doon def rëcc wuñ lu ñu demoon di ko uti xam-xam boobu rëcc wuñ ci dara waaye daal mbirum seet daal moom boo ñëwee li may wax rek na nga ànd ak seetaane na nga ànd ak lu nekk lu la neex na nga am rab bu la neex wala seetaane bu nekk mais man sëñ Daouda Seck su ma la seetee Thierno Daouda Seck su ma la seetee dinaa la gis àndal ak lu la neex nag seet nag ñun duñ koy defee ci suuf ñu koy defee ci ndox ñu koy defee ci kurus ñu koy defee ci big ak fëy sa loxo bi sax mën nañu kaa xool wax la lu nekk ci yow dañuy def ci suuf ramlu ak lépp istixaar tamit duñ koy def waaye bëriwul lu ñu koy def parce que xam nga dafay mën a jël temps moo tax doo ko def te guddi gi da ngay am ci yeneen yoo xamante ni di ngay nekk ndax guddi gi doo ko nelaw soo xëyee ba ci ngay nelaw suba gi soo jullee fajar ba pare ngay doog a nelaw moo tax istixaar luñ bëri luñ koy def tamit di wax ne ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi ñu arrêté di oo appel whatsapp ne ñu oo appel direct appel whatsapp ñu bàyyi ko ñu nekk bitim réew. waaw xam nga mënoo nekk ci biir réew mi ba pare nga nekk ci soo nekkee ci biir kii bi di oote appel whatsapp di ko xëccoog ñeneen ñi loolu tamit day xaw a doy waar bu ëpp. sëñ Daouda Seck léegi nga daaneel benn kaddu bu xaw a yéeme tuuti ci Fuuta fi ñu ko doon gisee wala fi ñu ko doon déggee mooy kër Thierno Hamdou Rabby wala kër Thierno Hamé Baba Talla wala yeneen kër diini yi ci biir Fuuta wala ci Sénégal mooy man sëñ Daouda Seck taalibe bu nar a ñëw si man bu ma naroon faj soxlam yàlla bu ñu juboo foo ko jàngee. waaw xam nga nit ku ne da nga war a ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne al yawmu amalun maa fi hisaab walakin bukra hisaabun wala amal nee na tey moom liggéey la rek kenn du la hisaab yàlla du la laaj li nga liggéey du la laaj dara waaye bu ëllëgee yàlla da lay hisaab amul may ma dem liggéey waat ci àdduna loolu moo tax nit ki lu muy def dafa war a jiital ragal yàlla moo wax bu ngeen ma ragalee ma xamal leen waaw moo tax ñun dañuy wax chaque jour képp koo xamante ni sa aajo natu fajoo si ñun yàlla bu jug ñëw si ñun yàlla boo xam suñu numéro te yàlla bu fekkee daan nga seetaan site bi sax yàlla boo ko seetaan wala boo duggee yàlla boo ñu gis ñun parce que dafa am loo xamante ni dafa doy waar borom bi soo ko tooñee moom mën nga kaa jéggal mu jéggal la waaye tey man su ma la tooñee yow jéggaluwuma la nga bañ maa jéggal loolu yoonu yàlla nekku si sama diggante ak yow la moo tax yonent bi da daan wax ittaqullaha wa ajmihu fi talab mu ne na ngeen ragal yàlla te ngeen rafetal utum bi beneen mu ne yàlla mooy joxe waaye man maay séddale allahu muxti wa ana alqaasim moom mooy séddale comme ñun ay jullit leen gëm nañu yàlla nañ gëm ne yàlla moom tout le temps dafay ñëw dara taxul ñi ngi toog lu ñu xam si lu baax ñu ngi koy def suñ kurus gi yàlla dimbale nañu lu ñu si soxla suñ ko ñaanee yàlla duñ toog ñaari fan te yàlla may ñu ko waaye dafa fekk ne nit boo xamee dara
téye ko toog ak moom loolu amul benn njëriñ foog nga génn si nga dimbali si jaamu yàlla yi ñun ñëpp xam nañ ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da daan fëgg buntu nit ñi di leen wax ne leen yàlla moo ma yónni comme yonentu bi moo daan def loolu yaakaar naa loolu exemple la pour ñun tamit comme jamono day dox dañuy dox ànd ak moom pour ñun tamit ñu génn wane suñu xam-xam waaye ñi ngi ñaan yàlla buñ ci lor nit te yàlla bu ñu si nit jëppi te buñ commencé ba léegi alhamdulilah yàlla mu ngi ñu si xamale bu nekk tawféex rek sant yàlla bu baax di ñaan mu dolli sutura di bu baax a baax a baax alhamdulilah. ñu bare nee nañu analyse suñu paju cosaan mooy listikaar parce que boo demee hôpital médecin wala infirmier balaa mu lay seet dina ne defal analyse temps defal li bu mu ñëwee mu xam résultat bi lan la mu ngi mel ne boo ko méngee mu ngi mel ne listikaar mooy suñu analyse mooy kuy seet bu dee suuf la bu dee pettaaw la bu dee alxuraan la ban nga si gën a faral di ko def. waaw xam nga ni listixaar moom koy liggéeyal mënoo ko kaa ñàkk defal xam nga lu tax ñun ñii ñëpp tey ñun man ak yow yëpp am nañ tur mais suñ tur yi bokkuñu ay chiffres bu ma saabee sa tur mën na maa jox 110 wala ma saab sama tur mu jox ma 99 léegi si foofu noonu ngay jaaree ba jaar kenn ku ne si ñun am nga biddiw ñun loolu foog naa ñëpp kenn réewu ko ci loolu ngay jaaree ba xam biddiwu nit ki ba xam yaxu nit ki boo defee loolu da nga dem ci alxuraan dana am tegtal yoo xam ne boo ko defee rek loolu amul demal ma ñëw falaa budd dafay nu mu tuddati te li nga koy defal da koy gis parce que dafa leer da nga kaa jaaree ci yoon bu leer moo tax toujours damay wax nit ñi ne boo xëyee booy liggéey ak benn 10 personnes war ngaa mën a liggéey ak ñoom benn une semaine nga door looy jëlaat nga doo ko jël mais di jël nit ñi di jël appelé nit ñi di leen wax ba pare ñi lay oo naan la li nga ma waxoon gisuma ci dara wala nii fekk yàlla xam ne liggéey la goo leen sax loolu yëpp yàkkamti àdduna la ak yàkkamti kii moo koy def nit ku la oo bu fekkee ne fees nga na ko fi ne nii moom mënu ma laa wax mun naa la liggéeyal parce que man loolu ñu bëri xamee nañ ko moo tax ñu naan suñu lay oo doo jël fekk du loolu bu ma la jëlee wax la nga yónnee ma sa alal ba pare te defaluma la dara loo ma wax man maa la tooñ te loolu noonu la ñuy moytu waaye li saxaar daal ci gàttal li nga wax noonu moo ci nekk koy liggéeyal te defaloo ko li saxaar mënoo kaa liggéeyal parce que tey jii ñu tudd Daawuda suñ Daawuda bëri na nga may liggéeyal rek nga ne sëñ Daawuda laay liggéeyal def ko ñaata nit ñoo tudd sama tur bi mais man am naa biddiw boo duggee sama biddiw bi da nga gis na man mën naa uteeg keneen ku tudd Daawuda mën naa uteeg moom biddiw bu ko defee nag nga mën a jaar foofu pour xam foo koy jaar waaye Daawuda la tudd wala Omar wala Moustapha rek nga ne nii laa koy defal rek mën nga kaa defal beneen Moustapha moo tax liggéey nit mu jàpp loolu dafa jafe loolu sëriñ dëgg moo ko man ki toog naan sëriñ du mënul loolu parce que ñaata nit ñoo tudd Moustapha nga ne Moustapha bi laa bëgg a liggéey mu ñàkk place liggéeykaay bi nga tëb rek def Moustapha fan nga koy num tuddee fan nga koy jàppee yow kay yaa ngi jàpp beneen joomu jàmbur di ko lor waaye bu fekkee Moustapha bu ñu la jox xam nga turu yaayam xam turu baayam xam turam moom jaar ci biddiw boobu xool ba mu leer na la kii la li ngay def boo ko sànnee fal force da koy dal neex mu naqari fu mu munti nekk ci àdduna bi nag da koy dal waaw. bu ñu nee nit dafa bëgg a ubbeeku ñu bare tëju moo leen di jàpp te di leen sonnal ndax mën nga ko. waaw alhamdulilah nit ku tëju moom yàlla nañu si yàlla musal toog ak moom sax óorut bay dëkk ak moom. léeg-léeg da nga gis nit tëju ba bu fekkee sa soxna dafa tëju yow muy jëkkëram da ngay am problème bu fekkee jëkkër ji dafa tëju yow muy soxna si da ngay am problème moo tax damay wax ne nit ku tëju loolu moo gën a garaaw ci àdduna loolu nit ku ko def di toog ak moom sax óorut parce que toujours moom mu am naqar moo koy gën a yomb mu am bànneex te li ñuy wax ay moom bu amee ku fa nekk rek muccoo ci comme koo xamante ni tey dafa tëju te yéen ñaar yéen a bokk benn kër tout le temps yow ay boobu mun nga cee am te loolu yëpp nag lu koy waral mooy nit yi dañoo xaw a sàgganee seen bopp ba da ngay wax ne rek mbir yi baax na rek jërut ngay sonn wala def dara pourtant ñi ñëpp suñ demee am nañu ay xarit docteur boo demee seen kër yi bu leen dara daree bu leen dara dalul seen njaboot yi ñoom toujours ñu ngi naan garab parce que ñu ngi koy préparé balaa ñëw nit ki da nga war a préparé sa bopp balaa dara ñëw waaye tey jii nga toog rek xëy dem fu ngay liggéey ñu la yow moom tey baax na jéggal ñu léegi nga dem jug ne damay dem ci sëriñ mun na ci dara boo demee koo njëkk taseet mun ngaa bañ a taseeg waa ji mu def la lu mu lay def nga ne sëriñ yëpp xamuñ dara wala nangam fekk demeewul noonu nit ki da ngay jug sa bopp bala ngaa tëju boo jugee sa bopp nag xañ na bu ñëwee du yegg si da nga bëri looy saraxe ñun ñëpp jàng nañu loolu sarax a sadaqa tubtulul bila wa sadaqa mahar wala mahar laa yaraddu illa li saahiba sadax moom du dem fenn lu dul si borom rek lay delluwaat sooy bëri looy sarax dana am yoo xam ne mi ngi daw di ñëw dana la ko fànqal waaye yow daal bu yëf yi di baax jabar ji soxna si doom si rek ñeneen ñi seen yoon nekku si yow sa mbiri bopp soo doo ko seet tey jii nii yàlla bu xëyee tey jox ma benn 1 million joxuma ko man kese am na koo xamante ni tey jii wërsëgam ci sama loxo la nekk man su ma ko téyee bañ ko kaa jox rek bu ëllëgee yàlla dana ma ko xañ waaw moo tax dof mënut a weesu yàlla tey di la wërsëgal di la xéewalal nga yaakaar ne man ak sama njaboot rek ñoo koy lekk wala man ak sama famille rek déedéet am na ñoo xam ne seen wërsëg ci sa loxo la nekk te yàlla dana dox ba kii la bu la yàlla bu defee buntu boobu nag
tase la ak moom yëkkati rek nga jox bul wax ne kii xaw ma ko bul wax ne kii dafay tox bul wax ne kii dafay naan bul wax ne kii dafay bandi wala kii dof la wala dara yooyu yëpp amul important nit ki soo ko joxee dana dem faj soxlaam yow daal na fekk li ngay joxe moom na nekk ci xalbu salim na nekk li ngay joxe na nekk sa xol bu sell comme ni ko yàlla waxee yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atta allaha bi qalbin salim yawmal xiyaam nit ñi amul kenn du fa ñëwee alal kenn du fa ñëwee doom kenn du fa ñëwee dara lu dul xol bu sell rek ngay ñëwee nga mën a rëcc mooy li ñuy wax rek ci wolof fagaw moo gën a faju bu loolu wee ku ñu ne kii dafa tëju ba pare bu ñu buggee mu am ubbeeku nan nga koy fajee. waaw loolu alhamdulilah am na ay traitement lay doon parce que nit ku tëju moom yaramam diis loolu dafa xaw a doy waar. traitement bu ñaata fan wala ñaata weer. traitement bi mun naa doon 9 jours lay doon wala 16 jours. sans dépend ci étape bu nga ñëwee rek 9 wala 16. léegi nag bu fekkee yow ñëw nga ñu xool la ñu nekkul li ñu lay jox càngat yi rek ñu bàyyi la nga dem. dinañ la teel ay dog bu laajee jàng kaamil ñu jàng kaamil bu laajee jàng ay yaasin ñu jàng yaasin bu laajee tëju ñu tëju. pour yàlla teggil la tolof yi sa yaram bu diis yàlla teggil la ko loolu yëpp moo tax damay wax ne sëriñ dëgg nit mënu kaa fay parce que fu nelaw ñëpp xam nañ dafa neex yaa ngi ak soxna yaa ngi ak doom yaa ngi yëpp ñooñu ñëpp da nga leen koy xañ nga dem nga toogal nga dugal benn nit 3 jours sa njaboot duñu la gis kenn du la gis yow doo gis sax jant bi fi nga tëju rek ngay tëju xam nga loolu dafa métti ci benn nit léegi nag moom bu ñëwee bu fekkee jox na la benn 200 000 wala benn 500 000 lay yaakaar jox na la àdduna ak li ci biir. fekk yow li ngay daj moo ko gën a métti lan moo gën a métti bàyyi sa soxna lan moo gën a métti bàyyi sa njaboot añ yow kese yaa koy def looy def yow kese yaa koy def yow kese nga tëju ci benn néeg te yaa ngi am soxla yoo xam ne ci biti kenn xamul nu mu toll moo tax toujours ñuy ñaanlu nañu bàyyi seen xel ci loolu nañ bàyyi seen xel ci loolu di bañ a lor sëriñ bi waaye daal ñun boo ñëwee càngat bi lu ma la wax sànq dana nekk 9 jours wala 16 jours lay nekk te incha allah càngat yu ñu lay jox danañ ko defar dana am àndat yoo xamante ni bi ñu la ko joxee boo ko càngatoo yow da nga sentir ne sa yaram dana oyof mun na nekk ci alxuraan mun na nekk ci côté reen ak yépp ndax alxuraan am na ay yoo xam ne yàlla moo ko dajale ñu dajale ay yooyu soo ko bindee lim bi nga bind ko am na yu muy booleet lu mel ni comme lu ma la wax sànq dëkk day ànd ak dëkk day ànd ak xeer yu xonq bu amul xeer yu xonq nga jël xeer yi ñuy defaree tëli bi yooyu noonu am na yoo xamante ni da nga koy togg da nga koy baxal wala mu ànd ak guru yooyu yëpp duñ koy def boo ko defee incha allah nit ki bu ko jëfandikoo bu soobee yàlla ak yonent bi yaram bi moom nu bu fekkee dafa tëju woon yàlla dana def tawféex lépp loo xamante ni mu ngi koy nu mu tuddati yàlla dana ko sottal te daal ñu bëri lu ñuy saraxe daal moo gën a ëpp doole waaw sarax moom ku koy def moom am nga 1000 chance pour mucc ci yu bëri mais léegi-léegi nga gis ki nga xam ne dafa tëju woon ne dem naa ci sëriñ wala kii paju cosaan am na lu mu jox sangu na mbir mi daj na mais benn weer wala ñaari weer rek mu ñëwaat ndax loolu dina am wala mun nañu am bu ñu ko defee ubbeeku mu continuer ba di dundam waaw xam ñun moom suñu garab moom boo ko sangatoo ndax duñ la wax na la du ñëwaat parce que yàlla mooy dogal mooy tege nit ñi ay tegtal la rek ñun duñ si jaar comme lu ma waxoon waaye mun nañ laa assurer benn at boo xamante ni moom gàllankoor bu fekkee yaa ngi topp am ni da ngay topp traitement waaye ñëw sëriñ bi mu jox la rek affaire bi dañ na teggeeku na demaat nga am sa place rek nga bàyyi day ñëwaat ñun ñëpp xam nañu fii kuy faj benn affaire su wéree nga bàyyi rek mën ngaa xëy mu dalal la da ngay continuer traitement yi di continuer fu ñu lay jaarale nga fay jaar boo ko defee doo am tolof waaye boo demee toog bu ñëwaatee tamit day ñëwaat kay da ngay sonal sa bopp mais bu fekkee ñëw nga jël garab yi nga jël traitement yi ba nga gis na yow alhamdulilah topp ko boo toogee benn même bu sëñ bi owul sax boo toogee benn 1 mois nga sëñ bi xoolal ma samay mbir sëñ bi xoolal la say mbir na nañ def lii ak lii ak lii. comme ni ngay demee di nemmeeku ci docteur jëli rendez-vous médecin noonu la war a demee. mais yow baax na rek nga toog aywa liggéey bi commencé waat na salaire bi baax na rek nga commencé waat nekkaat fa yàlla moom boo ko fàttee rek mu fàtte la de. ñu bare ñu ngi laaj mbirum ngóora ndax njaayeen yi ak siyeen yi ak jaag yi bis bu nekk ñu koy laaj ci suuf sax la ñu koy laajee. ñu bari jaar nañ fi di ko wax mais bis bu nekk laaj bi day ñëwaat ndax sëñ Daouda Seck da koy faj. waaw alhamdulilah nan la koy fajee. loolu moom ñun bañ ko dalee faj yàgg na boobu sax gars yi ñuy wax nii toggeekaay yi ñuy def ci togg yi nii boobu amagul. ñun boobu yàgg nañ kaa faj te garab googu mosul changé ba léegi ñun bañ ci dalee yëngatu ba léegi ëpp na fukki at. te loolu rek lañ koy fajee. waaw loolu rek lañ koy fajee am na alxuraan nag xam-xam bi yaatu na am na alxuraan. am na boo xamante ni sunguf la am na boo xamante ni dañ koy togg waaye ñun luñ koy fajee yaatu na mbiru ngóora bu njëkk ba da nga daan ànd ak seytaane wala rab daal faru rab wala yooyu mu dem ba téye yow ba téye sa num tuddati bi. sa ngóora
waaye léegi comme jamono dafa dox ba nga xamante ni dafa lu ëpp lu nit ñi di wax dañu naan lii ñi ñuy lekk moo koy def lekk yi ñuy lekk moo koy def ñun tamit comme li ma waxoon rek ni muy gën a doxee jamono ni muy doxee rek dañuy gën a dem rek xam-xam bu set ak xam-xam bu bees comme nu mel rek addis yi léegi de yaa ngi dégg diine ji ñiy déggee nii ñiy déggee nii parce que dégg-dégg yi mooy bees yow tamit il faut nga dem uti xam-xam boo xamante ni dafay méngoo ak jamono ji fu mu toll day méngoo ak moom waaye boo toogee rek du baax waaye ñun daal suñu traitement bu njëkk ki moom boobu moom 7 jours lañ la may boo ko naanee da nga gis da nga yëg sentir bi mais traitement bi 21 jours la mais 7 jours yi moom bu njëkk bi boo naanee 4 jours moom boo ko naanee ala kulli xaal moom da nga yëg ne yow mii yàlla mu ngi def tawfeex ci affaire bi. te it nag boo demee ba yàlla def ci tawfeex ba nga yëgaat sa bopp bul bàyyi comme lu ma waxoon sànq laay wax bul toog rek nag wér naa baax na day ñëwaat. da ngay topp traitement bi nit kuy fay da ngay topp traitement bi ba dem ba mu dëgër nga doog a nu mu turati. waaye dem rek ñu jox la benn garab nga naan ko rek gis na yow yàlla mu ngi lay defal tawfeex nga foog ne jeex na demeewul noonu waaye tamit di leeral na ñun ku ko judduwaale mënuñ kaa faj. waaw ku ko judduwaale moom boo ñëwee mu lay faj. boo ñëwee tamit dañuy nëbbu sa bopp tamit boo ñëwee ñun bu ñu ko xoolee dañu xam ne da nga kaa judduwaale wala dalaa dab ku ko dab daal mën nañ kaa jëflantee ci yow gën kaa gàtt 7 jours bu ñu la joxee garab bu ñu lay jox boo ko naanee yow da nga commencé waat di yëgaat sa bopp par nànk-nànk mais traitement bu wér bi moom 21 jours lay am. waaw te am na yoo xamante ni lay àndat dañ boo ñëwee bu ñu la ko defaree dañ la ko wax nu nga koy jëlee ni nga koy naanee ak yi muy àndat yëpp ñu defar la ko te yàlla daal dina si def tawfeex yàgg nañ kaa liggéey daal. te boobu yii yëpp xewagutoon te yàlla mu ngi ñuy dimbale alhamdulilah. gëstukat yu bare d'accord nañ ne ñam yu ñuy lekk. day wàññi ngóor day indi jàngoro. li indi jàngoro mën na indi waale mooy li ñu wax léegi. lan ngeen di digal nit ñi bu leen di bu fekkee ne yéen a ngi leen faj ci pajum ngóor lan nga leen di digal ñu moytu lu mel na li nga xam ne da koy dolliwaat wala da koy indiwaat. waaw ñu moytu ko rek lañ leen mën a wax waaye ñun ñëpp xam nañ réew mi lu fi am moom loolu moo fi am moom ngay lekk boo ko lekkul looy lekk koo xamante ni loxoom jotut ginnaawam mënul yenn yi mënul jënd yenn yi mënul lekk yenn yi lii rek la mën a am pour togg ko loolu la mën a lekk mais li ñuy wax daal nga moytu rek soo moytu moom mooy gàllaaj bu njëkk mooy garab bu njëkk mooy lépp moytu moom ku ko def da nga mucc waaye daal li leen wax ne nit ki daal lépp lu koy lor su ko mënee bàyyi na ko bàyyi moo gën su ko mënee bàyyi na ko bàyyi moo gën man sama kër kenn du ko fa togg parce que comme nit ñi ne nañ day def loolu rek bul si dugg parce que da lay sonal àdduna bi rek nu mu métti nii nit ñi lu nekk seen bopp yi kenn xamul nu mu toll boo si naree boole leneen da ngay sonal sa bopp waaye daal ku ko mën a bàyyi loolu moo gën tey bul toog ba nu mu turati na nga fagaru sa si jug si sa bopp boo demee ba sentir na mu ngi lay commencé dal rek na nga jug bul bàyyi ba nu mu turati rek nga doog a jug boobu fekk day jafee lijjanti mais boo teelee jug moom boo ñëwee yàlla mën na see def tawfeex waaw sëñ Daouda Seck Alaji Moussa Ousmane moo fi Moussa wax ne mbirum football am lu ñuy wax ci pulaar tallat la koy jëlee pour liggéeyal nit ñi ndax yéen am na yeneen façon bi ngeen di liggéeyee fekk pour boobu waaw xam nga mbirum football moom football yi dafa bëri te football dafa jafe ak lamb dafa jafe parce que léegi rek nga gis léegi waaw moom moo gën a num tudd te Sénégal dafa fii Sénégal nit ñi dañoo gaaw weddi sëriñ waaye ñun mbirum football dañ ciy yëngatu bañ koy dalee def sax boobu yàgg na nga ñëw nekk xale boobu fu ñu doon jàngee suñu football gars yi di ñuy oo ñu ñëw parce que ñun xam-xam bi luñ doonu la nekkul loo xamante jàng nañ ko waaye dañ kaa doonu yàgg nañ kër ga da daan fees lépp paa bi ñu gis ko nit ñi di ñëw leen fayal seen soxla ñuy dem te ñun yàlla dañoo dimbale ñu teeloon a jege paa bi parce que ñoo ko doon bindal yu bëri ñu teel kaa xam waaye comme football bi léegi am na ku ma doon wax lu tax ma dugg si daa am ku ma wax ne ma ñoom foofu noonu dañ ciy gañe xaalis yu bëri fii sax am na fi xam nga nu kii pari foot waaw pari foot la. waaw dafa am ku ma oon benn jour yàgg na nag ci 2019 bi la mu oo ma wax ma lool mu jox ma ay waaye ñoom ni ñu koy defee dafa métti parce que équipe bi ñu lay jox dafa bëri loolu dafay jël temps mais bu fekkee benn équipe la ñun moom mën nañ la kaa garantir boo xoolee suñ ko xoolee ba pare. dañ la wax na la day gagné wala du gagné waaye bu fekkee da nga bëgg a jël 10 équipes pour ñu xool yooyu yëpp loolu temps mun am journée bi yëpp da nga koy jël te loolu mënul nekk waaye fekkee benn équipe la wala ñaar wala ñett ñoom mën nañ la see wax lu leer nañ fekkee da nga koy gagné ñu wax la da ngay day gagné fekkee gagné wul tamit ñu ne la lii gagné wul waaye comme noonu la mel tamit ci wàllu làmb comme li nga waxee sànq ñoom dañuy soxla loo xamante ni joni la ñu noonu waaye mbërum làmb xam nga lu gën a bëri ñoom bayre lañ soxla ñoom moom boo waxee rek ñu ne defal ñu bayre nañ nit ñi di tudd rek
ñoom mooy suñu tuddati waaw bëgguñu ndam mais bayre lañu laaj. bayre ñoom daal bayre lañ. lu tax ñu bàyyi ndam di wut bayre. waaw parce que nee nañ bu leen nit ñi di tudd ci leen ñi gën a am combat xam nga nag nañu waxante dëgg lamb yi nit ñi ñuy wax ndam baax na waaye ñoom xaalis lañ ci gën a bëgg de. ñi ngay wëree xaalis ñi ñoom loolu lañ ci gën a bëgg. bëgg nañ tey bëgg nga boo jugee ci combat bi rek da ngay dem nga dugg ci beneen combat ñoom loolu lañ gën a bëgg. léegi nag mu ne loolu sëgg tey sëgg suba sëgg ginnaaw suba. waaw mu ne nag loolu léegi loolu bu leen nit ñi di tudd si nga koy mën a am waaye bu la kenn tuddut promoteur bi si boppam sax dalay fàtte mbiri ndam la ñuy wax lamb nag alhamdulilah ñu yàgg nañ see yëngatu fii ci Dakar am nañ ci ay xarit ñu bëree bëri am na si Modou Lo ñun ñoo dëkk fee suñu xarit la suñu waay la yi ñuy gisante léeg-léeg ñoo bokk dëkk Yoof waaye daal diñ ciy yëngatu mbiri football mbiru làmb diñ ciy yëngatu bu baax am na fii ñoo xamante ni ñi ngi fii nii diñuy jëflante ak ñoom ci mbiri làmb ñun rek ñu ngi leen nuyu ñoo ñëpp di leen wax ne nu mu demee la ku ñëpp yaakaar doo toog ci télé bi di wax naan nangam sangam am na ñoo xam ne dinañ bëgg ñëw sax dañuy ragal waaye ñoom ñëpp ku ñuy seetaan rek ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla defal la tawféex waaye mbiru football daal li ma la waxee la ku ñëw daal indi 3 équipes ba 4 ñun danañ la si wax lu leer naññ ne la bu fekkee day gagné dañ la wax day gagné bu fekkee du gagné ñu ne lii du gagné lu mu laaj tamit danañ la ko wax. sëñ Daouda Seck mbirum papier dafa gàllankoor ñu bari ci Sénégal ak bitim réew léegi-léegi ñi di def examen ñi di def concours ñi di ut liggéey ñi di tukki ak demee noonu sëñ su bari dañuy jaar ne mun nañ ko defar mais yaakaar naa mbir bi yombul ku ñëwoon jàkkaarloo ak sëñ Daouda Seck ne dama bëgg a papier pour tukki wala examen ak demee noonu loo koy tontu. bala ñëw yegg foofu nga may ma nuyu sama étudiants yi nekk Maroc ak ñu nekk Suisse Canada ak taalibe yi nekk foofu noonu ñu nekk foofu noonu. ñun yàlla dimbali defal nañu tawfeex si loolu. parce que fii am na fi bëri nañ ñun ñu liggéeyal ñu bëri. fii lañ xamante ak ñoom bala ñoo dem lañ xamante ak ñoom. ñun bëriwuñ sax ñoo xamante ni dañuy oo foofu noonu parce que yii nii ñun suñ kii bëriwul yii nii boo ko defee boo génnee tey jii bala ngaa génnaat 2 mois wala 3 mois da nga toog. doo ko génnaat ci yii nii parce que man li may toog fii bëriwul li may nekk Gàmbi moo ëpp waaye ñu bëri. avant ñuy dem lañ xamante ak ñoom fii te man ñi may liggéeyal ñu ëpp duñu may boole ak ñoom damay liggéey ak yow nga kontaan dem boole ma ak nit loolu moo ëpp sama liggéey waaye mbirum papier moom bu fekkee ne moom dem nga ba teg sa empreinte ba pare bu fekkee Europe la ku ñu bëgg këyit Europe laa wax bu ñu demee dem nga ba teg sa empreinte ba pare pour mu des wàllu génn moom loolu moom bu soobee yàlla bu neexee yàlla ak yonent bu fekkee yàlla lu mu doon mayee dañut danañ ko jaaree ci buntu boo xamante ni buntu bu gaaw la bagage yi ñu lay yónnee bu ñu la ko yónnee bu soobee yàlla boo ko jëfandikoo bu date bu ñu la kii bu ñu la jox rendez-vous bu ñu la jox bu jotee boo ñëwee ñi njëkk oo 5 yi njëkk oo jox la sa këyit ci ngay bokk. waaw loolu moom amul demal ma ñëw parce que danañ ko liggéey jaareel ko si soble bi parce que ñu mbiri këyit lu ma la wax moo tax soble bi bu ñu ko dalee liggéey yàgg na. ñu bëri fii lañ koy jaaree am na nit ñu bëri fii lañ leen di dimbalee bala ñoo dem. nga déposé fii nii visa wala dara ñu dimbalante ak yow ba nga dem. ñii ay étudiants lañ fii la ñu nekk bëgg a dem jàngi di lijjanti ay këyit mu të yàlla dimbale defal ñu tawféex boole ñoom ba ci la ñu jaaree ñu dem. lu ñu ci def daal kenn xamul nu mu toll yàlla defal nañu ci tawféex daal ñu jàppale si ay nit ba mu dem kenn xamul nu mu toll. waaw rawatina nag suñu mbokk Gambie yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak waa Mauritanie ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw yàlla li may wax daal ci mbiru këyit loolu la su fekkee yàlla defal na tawféex ba nga dem ba jublu si ba teg xam nga tey nit ñëw na la këyit laa bëgg. deful benn effort. loolu tamit da ngay sonal sa bopp rek wala da nga koy nax. ku lay wax na la këyit laa bëgg foog day def effort dem na ba dox ci démarche yi ba dem ba gars yi intéressé ko ba laaj ko ba mu teg empreinte am ba pare nga xam ne nag loolu bu boobaa yàlla ñaan yàlla moo ciy des. waaye yow defoo ci yooyu benn ñëw rek këyit laa bëgg. loolu liggéey boobu dafay yàgg sax te bu yàggee leen mën na see juddu. loolu moo tax waaye mbirum këyit moom yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax. dañ ci dalee liggéey ba léegi. waxuñ ne musuñ see liggéeyal nit gisut de waaye bëriwul. te kuñ si liggéeyal gisul tamit buñ dëppaatee jaaraat ak yow si même yoon bi waaye xam nga foofu dafa xaw a jafe moo tax. bu fekkee dem nga amoo bala ngaa demaat bay commencé waat dafay xaw a yàgg loolu moo tax. moo tax loolu dafa xaw liggéey bi dafa xaw a métti daal ndax looy assuré lay doon. waaw looy assuré lay doon parce que bu demee rek mayuñ ko rek bala moo retourné waat bay ñëwaat bay déposé waat kayit rek ay problème lay doon. waaw di nuyu de waa diaspora bi ñëpp képp koo xamante ni jëflante nañ ak yow rek xam ne nga ñu rek ñu ngi lay nuyu waa Angleterre Brésil. France Italie. ñun ñëpp Amérique ñun ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. incha allah. sëñ Daouda Seck ñu ngi may signaler depuis 5 ans bi jeex na waaye comme yaay suñu premier client nga nekk
ki nga xam ne déggoo pulaar bu baax mais xam na xëy na buñ la woowee téléphone di nga am ku la jëlal kon loolu moo tax ñu yokkoo minutes yi bu dee 5 wala 6 minutes li may mujjee mooy noo déggee Pindi TV fan nga ko déggee ba jaar la nga bàyyi télé yi nga doon def wolof nga ñëw fii. xam nga man Pindi TV ji laa bokk pël laa waaye pël bu gaxli laa lu ñu koy waxee. tey jii bu ñuy wax li ngay wax mën naa ko xam waaye mënuma laa tontu waaye liggéey li may wax liggéey na rafet rek loolu moo am solo. liggéey damay seetaan Pindi TV damay seetaan théâtre yeeg lépp damay dugg dama koy seetaan sama téléphone boo jëloon léegi boo kiiyee da nga koy gis. parce que réew mi nu mu demee ñi ñëpp xam nañ ko dafa yàqu léegi. da ngay dugg YouTube léegi nga gis ñu titre benn affaire nga dugg liñ titre ak lu am dara bokk ci. te loolu man gisuma ko ci Pindi TV luñ titre rek boo duggee loolu ngay gis. ñun ñëpp gis nañ site yi dafa bëri ñi ñaa ngi def lu leen neex di utee alal lu leen neex. yaa ngi dégg sa yoon nekkut si waaye ñun Pindi TV am nañ ay xarit yu bëri yoo xamante ni ay pulaar leen duñ koy seetaan. duñ ko seetaanee ñoom ñoo ñu ko wax topp ñu si nañu jéemale dem foofu noonu. nga def foofu émission. sa xam-xam bi nga jëmbalaat ak ñun sax bañoon nañ waaye alhamdulilah bu ñu la jotee yow nga nekk tamit ku baax ak ñi fiy liggéeyee yëpp ñu jot la nga wax nga ne ma loolu amul problème man foogoon naa ne sax suñ ñëwee lii du ngeen ko nangu waaye bu ñëwee nga ne ma loolu amul benn problème ñëpp benn lañ loolu tamit ci yaatu la bokk parce que ñi ñëpp benn lañ tey jii fii amul pël amul olof amul séeréer amul soose amul dara ñi ñëpp benn lañ ñi ñëpp ci yàlla la ñuy dellu yàlla moo ñu fi bind benn bànqaas lañ. amiin waaw lu gën a am solo daal mooy nit ki sooy jëflante ak moom na fekk ba li mu la wax. bu fekkee mënoo ne ko mënuma. waaye nga ne ko mun naa ba pare lekk alalam wala def loo xamante ni waxuma la moom sax waaye yow bu ëllëgee da ngaa fàtte ne dee dafa mu ngi nii sa kanam di ñëw. dee ñun ñëpp ñu ngi daw jëm si dee mu ngi daw jëm si ñun. kon loolu xam nga pour ñu tasee dafay yomb. waaw loolu moo tax nit ki looy def na nekk loo xamante ni lu dëngu la lu tegu si ihdina siraatal mustaqim la. yàlla mun na la see defal tawféex. waaye daal Pindi TV ñun kontaan nañ si di wax ne ñu ngi ñaan yàlla. yàlla gën kaa def mu nekk télé bu gën a am doole. dem ba nekk télé bu gën a am doole fii Sénégal yàlla mun na ko loolu du dara ci yàlla. du dara ci moom. suñ ko ñaanee rek yàlla mun na kaa def waaye gis naa fi daal liggéey bu rafet. ñu sérieux ñu dëggu. waaw surtout yow macha allah. nit moom. nit daal dëggu daal nit olof day wax ne nit kàddoom nga koy déggee. waaw ku dégg téléphone rek dina xam ne yow nekkoo nit yooyu noonu nitu caaxaan wala nitu dara. waaw te bu ñu fi gisoon leneen lu dul lool duñ fi ñëw parce que nit ñi da ngay toog ñu lay oo sax site yi da ngay toog ñu lay oo appel ndax laa ñu war def fi émission wala nangam sàngam. mais nekkul sa image fu nekk ngay dem nga génnee ko fa. loolu baaxul. di wax tamit sëriñ yi nañ gën a góorgóorlu gën a gëstu xam-xam. di dimbale jaamu yàlla yi boo xasee ba ne oote na sëriñ nga rek waratoo am jotu dara. da nga war a soxlaa nit ñi rek ñoo war a nekk sa soxla. waaw nga góorgóorlu ba nit ñi bu ñu la waxee soxla nga fexe kaa nu mu tuddati di sant di gërëm. di nuyu suñu xarit suñu sëriñ Cheikh Omar ibnu Cheikh Bachir di ko ñaanal yàlla guddal fanam bu baax a baax. amiin waaw moo xalifa beeg ñëpp. alhamdulilah macha allah. amiin kon. Sëñ Daouda Seck ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nga ñaanal ñu ngi lay ñaanal bandiraɓe ɓenkoɓe Pindi TV no wayno ko ɗo kaɗɗen e ñalawma hannde o hakkude men ceerno Daouda Seck borom soble bi won jiinde ɗo wasalde ko heewi ko hannde safara en jettima jaarnima mom ko ɗo katten ñande wonde so Allah lam ɗo jaaɓi kon sëñ bi ku ñëw kër ga rek moom boo ootee moom pour boo pulaar bi loo lakk boo mun di wax rek boo lakkee pulaar ɗum noon son cohlima so noddi pulaar omo jogii kaldeteɗo so noddi jolf omo jogii kaldeteɗo wala anglais loo wax rek loolu amul problème a jaarama Seck kon jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax a jaarama Seck